mu nekk ci région Kaolack département Nioro commune de Médina Sabakh village bi ñuy wax Kër Ngatan moom mii de di ab maçon boo xam ne bu gëm liggéeyam la te bëgg ko en même temps mu nekk président association bu Kër Ngatan en même temps mu nekkaat mu xadam taalibe Cheikh Ibrahima Niass Baye loolu yëpp mu àndal mu dëkk ci koñ bi ñuy wax Jara Xàll ci Kër Ngatan mu def liggéey bu am solo gis ne courant bi fi ñëwoon lamp yëpp fay nañ wala boog yi ëpp ci lamp yi fay nañ moom mu jël décision defar ay lamp te di ci xaar kenn ci la préparé dem jënd ñaari lamp monté beneen bolso ci biir loolu ci la jokkoo ak monsieur le maire bu commune de Médina Sabakh maire Ibrahima Niang ñaan ko ndigal pour monter lamp yu mag yooyu mu jëndee ko lamp bu nekk 25 000 gannaaw bu ko maire déggee ak kàddu yi ko maire wax ñu ànd ki ak yéen teewlu ko. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh gannaaw sant yàlla si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gërëm mboolem jaamu yàlla bi yow Kër Ngatan di nuyu borom dëkk di nuyu imam di nuyu mboolem waa Kër Ngatan yëpp ñu ngi xaasal si ñëw bi tamit monsieur le maire Ibrahima Niang maire de commune de Médina Sabakh mën naa wax ne suñu yéene moom moo doon lii waaye dëgg-dëgg daf ñuy jàppale bu baax a baax moo tax ñu mën a am lii yëpp xëy na ni ko noonu ngir toll fii dañoo dëkk ci dëkk bi di yeewoo ci dëkk bi di dem ak a ñëw wax dëgg yàlla mi ngi xewlu as tuut ñu ci sant yàlla bu baax ñu gis ne léegi si ne bu ñëwee bees lamp yi lañ fi monté woon lamp yi lamp yi yëpp te mën naa wax ne yëpp lakk na wala bu fekkee yëpp lakku tamit ci des xam ne ay benn ñi jiite li nga xam ne moom moo nekk station la ñu jiite loolu wax dëgg yàlla proposé woon na si station pour ñu defar lamp yëpp waaye moo xamuñ yoon budget lamp yi waaye biñ gëstoo budget lamp yi ñu gis ne affaire dafa bëri trop parce que lamp yi ñu gis ne lamp yi benn mi ngi jar 25 000 francs benn 25 000 francs la jar am na beneen qualité la am na beneen qualité 3 trous yi am na boo xam ne 3 trous la am boobu moom mooy jar 30 000 waaye loolu nag biñ ko gisee nga gis ne buñ njëkkee gis ne lamp yi lakk na dafa nañ si art ampoule bee nga gis ne gars yi fa la gars yi nekk noonu boobu mooy nekk tolloo sama buntu kër fii dafa lëndëmoon trop léegi nag ci laa jëndoon benn ampoule ma woo ay dessin mu yëg foofu noonu génn ma benn ampoule pour fii mën a leer moom defoon nañ ko depuis daaw mais bu loolu xewee da ngay gis ne loolu tamit moo lamp lay dem ba ci kanam mu fayaat léegi nag monsieur le maire yónnee fi lu mag 10 lamp ñu ko yónnee mu ne moom ci dëkk bi dëkk te normalement yéenam daal moom mooy taal dëkk bi yëpp leer waaye comme mbir yi ni muy ñëwee noonu lañ koy doxalee def ko benn ba balaa affaire di mat léegi nag ci loolu ci laa gis lamp yi leer nañ ci la yéene fee 10 lamp bu ñu jëlee 10 lamp mais gisoo gars yi tamit xam naa ne bon benn côté lañ ko defee waaw moom tamit bi ma ko laajee loolu moom mu ne effectivement moom moo ne wax bu ñu def ko côté boobu ndax moom fii la dëkkee côté penku la dëkkee ñu ko wax ji la xam fii la dëkkee comme fii la dëkkee bëggul njëkkee fii nii ñu naan ko monsieur le maire moom ñu koy gisee ne moom fu fii la dëkkee moom muy njëkkee def fu mu dëkkee bàyyi ñenn ñi moom doxewul noonu moom bu sañoon ñëppay am moom ñàkk loolu wax dëgg yàlla njiit nag loolu la war a mel ñu koy remercier si loolu bu baax bi loolu amee tim ñu gis nañ daal wax dëgg yàlla ñeen tim war nañ mën a góorgóorlu au moins ñu yàlla xewal même bii benn lampe la ñaar lampe sax ñu mën koo def suñu ko ñu xaw a leer ndax buñ taalee lampe yi day gis ne lampe yi dafa leer nañ. loolu mooy bul bëggati dëkk ba dëkk fa waaye na dëkk bi bëgg nga dëkk fa maanaam boo nekkee ci dëkk dangay fexe jëriñ fa dara. mais boo taxawee si tali bi jublu penku dafa lëndëm turus ñu gis ne insécurité bi mën na feeñ fii te loolu wóoru comme ñu dëkk ci dëkk bi nekk ci koñ boobu te tim yàlla mu ngi mën loo tuuti ci leen jënd ñaar lamp comme yii ci leen jënd ñaar lamp yi 25 000 ñaari bu nekk 50 000 ci leen laaj ci budget bi mooy yii nii ñu demaat si mën bi defaral ñu ko
benn bu nekk mu ñu ko defaree ñaari bu ñu ko defaree 7500 benn bu nekk kon 3500 ñu ko defee si suñu waay la xëy na buñ nekk la suñu waay mën na ëpp loolu waaye da ngay gis ne bi ñuy defaree loolu ba pare war ko monter nag suñu xalaat ne comme ñun am nañ monsieur le maire wax dëgg yàlla te tim gis nañ moom mu def jël ay lampe monter ko fële pourquoi pas du ma koy yëgal balaa maa monter yi foog ma yëgal ko du ma jënd ba pare war ko monter ci laa ko woo téléphone kon na ko man de wax dëgg yàlla maa ngi dëkkee kër ga dëkk si côté bii mais dama amoon ñaari lampe yoo xam ne dama gis ko suñu côté dafa lëndëm te insécurité lay bañ léegi nag comme maa ngi yeewee foofu man a xaaral ma jéem a góorgóorlu diggante naa ñaari lampe ci sama poche mais dama bëggoon ko monter man a xaaral balaa ma ko monter comme yaay musal na ci dëkk bi wax dëgg yàlla ma yëgal la ko nga jox ma ci ndigal encore di la ñaan tim incha allah loo ma mën a dolli ci ay lamp nga dolli ñu ko ñu mën koo fësal def ko fii nii ba nga xam ne ni dëkk yëpp dina mën a gën a leer. gannaaw bi mu ñaanee monsieur le maire bii di Ibrahima Niang daal di kontaan ci acte bu noble bi nga xam ne moom mii di wuyoo Modou Seck def na ko ci jéego ci wàllu électricité maire bi na ko naa la dollil ay lamp bu ko defee nga gën a leeral sa koñ comme ça mu nekk participation boo xam ne uniquement pour man la monsieur le maire. bi ma ko waxee loolu mu kontaan ci acte bi bu baax a baax rafet na ko ma vraiment yow bu amoon ñu mel ni yow wax dëgg yàlla da ngay gis ne mbir yi dina gën a jëm kanam mais comme loolu demee comme ci na nga ñaari lamp incha allah dinaa la dolli 5 lamp mu nekk 7 ñu monté waale loolu incha allah su ma amee rek naa dolliwaat yow tamit soo amee nga doon mën ko incha allah ñun tamit wax dëgg yàlla duñu bàyyi waaw bu ñu amee rek dañ dolliwaat pour def ko ci yeneen secteur pour dëkk bi yëpp gën a amélioré gën a leer incha allah ci loolu ci laa demee ci la ma woo téléphone boole ma benn rakam ci laa dem foofu loolu mu jox ma 5 lamp ba pare commandé 5 yoo xam ne nii comme yéene moom tamit man yi ma defaroon pour sama ñaari ak 5 yi nga xam ne nii moom defar na ko pour 5 lamp yi ma joxoon léegi nag vendredi bi passé ci la ma woowaat joxaat ma benn lamp non am benn lamp fi nekk kaay jëlaat ko nga boole ko yooyu mu nekk 8 lamp mais nag heureusement yii 7 lamp yi lañ monté waale bii nii moom manqué benn lamp mu ci biir mais bii moom manqué parce que menuisier métallique bi xam ne xëy na liggéeyu tey te gars yi dañu bette xewal montekat bi bu jékki-jékki rek ñëw moo tax defaruñ ko mais incha allah xëy na balaa mu fi ñëwaat dañ mën a amaat yeneen lamp monsieur le maire xëy na mën na maa dool yeneen lamp man tamit mën naa am dëkk bi xaw a dox tuuti ma de amaat yeneen lamp ñu boole ko incha allah buñ ko boolee da ngeen gis ne affaire bi dina gën a yaatuwaat incha allah loolu daal moo nekk suñu yéene ci loolu wax dëgg yàlla ñu ci woon ñëpp nag dafa ko xam ne war nga mën a si jàpp nga jàpp ci incha allah pour mbir yi gën a dox si kanam incha allah monsieur le maire même lii sax yëpp moom moo ñu ko jox moo ñu jox moom lii producteurs yi ci ngeen koy boole pour mu ànd ak moom moo ñu ko jox incha allah ñu daal loolu daal mooy activité daal. moom mi de emut ci jënd ay lamp kese ndax jënd la ay lamp jënd weñ yi nga xam ne moom la war a àndal mu defarlu ko jënd ay fil yi nga xam ne moom moo war a installé lamp yi ba noppi jënd ay pont yoo xam ne moom lañ ko war a daaje. waaw jënd naa lamp ak yi maa ko defar yii waaw lii maa ko defar lu ak gisoo am na yeneen surprise yu fi xew yoo xam ne ni man xaw ma ko woon mais bi waa ji liggéey bu mu ñëwee ci lañ ko doog a gisaat mooy foog ñu am ay fil gisoo fil yi génn nañ ci lu mat 15 mètres yaakaar naa 15 mètres waaw si surprise sànq la ma wax maanaam jëlaat ko ci bitik bi sama xaalis ak ay pont am na yeneen pont yoo xam ne gisoo ko yii dañ ko jënd léegi la ma ko laaj maanaam jënd ko parce que fii dafa war a am ay vis yi nga xam ne war na jàpp fii yooyu yëpp bu ñëwee ba fii nii la ma ko laaj man tamit loolu du ma ci xaar kenn du ma ci xaar monsieur le maire parce que tamit wax dëgg yàlla def na la acte bu rëy bu ko neexoon mën na wax ne lamp yi de lakk na bon sama mandat jeexee bon ma dem sama yoon wala bu ma falaawtee encore bu ñëwee yàlla moom fekk ko ci en tout cas daal ñu ngi koy remercier bu baax a baax di ko delloo njëkkal bu baax a baax ndax tey ñun li nekkoon si yéene rek moom mooy li nekkoon suñu man-man mooy ñaar lamp mais li nekkoon si yéene mooy dëkk bi leer waaye comme suñu man-man ñaar lamp la amoon pour l'instant ñu waroon ko monter mu dolli ñu lu ma 6 lamp wax dëgg yàlla loolu wax dëgg yàlla moom ñu jaaraw bu baax
boo desee ay fiir yi ak yu sawaan yi nga xam ne nii saa yi boo ko calculé bon ay budget ay 5000 lay passé du passé yooyu noonu am problème yooyu mën nañ ko gérer yooyu am benn problème yooyu moom di ko ci wax leen waaw ñu koy ndokkal bu baax a baax a baax loolu moom programme bi incha allah waaw moo taxoon gars yi ngi monté incha allah. ci proposition mu waxtaan ak association bu Kër Ngatan ci lamp yi lakk yi nga xam ne mu ngi ci Kër Ngatan waaye biñ defee bilan bi ñu gis ne bilan bi dafa jéggi dayoo xaalis bu bëri moo ci nar a am waaye taxut mu bàyyi dafa toog concentré xalaat ci affaire bi étudier ko xam ne bu démarché par benn mën na dem ba réussir dëkk bi yëpp loolu moo waral mu jóg ñafe fulla ak fayda ba tey mu agsi fii mu agsi ci wàllu ndimbal bi. association bi dafa ko ci benn avancé parce que man maa ko proposé woon waaye ñoom bi moo proposé yóbbu ko bureau bi ñoom li ñu bëggoon mooy ñu calculer lampe yi fi nekk yëpp man xëy naa benn jour man calculer ba lampe boo xam ne tàkkatu presque mat ay 45 lampe yoo xam ne tàkkatu te boo xoolee 45 lampe nga bugg a def lampe bu nekk nga jënd ko 25000 defar lu yi ak yi si aju yëpp ba pare woo électricien mu ñëw monté ko budget boobu ñu ko calculé parce que war na mat 1 million wala mu passé ko ci loolu nag waaw ba léegi tamit ñu leen di woo parce que tim affaire yi moom nekkul ne dañ koy commencé tey mu mën a pare tey mën nañu am bu ñu amee 10 ñu monté wale bu ñu demee ba ci kanam mën nañu yokkaat yéen ñu xool yeneen secteurs yi gën a lëndëm ñu xoolaat yokkaat yëpp mën na nekk mais boo ko bëgg a global yëpp jënd ko dafay métti incha allah dinaa si waxtaan ak ñoom tamit ñu xool ba xam bu fekkee ne war nañu mën a jënd 5 wala mën jënd 10 xam ne dañ koy tasaare côté bi ak côté bële nga xam ne comme association bi waa dëkk bi yëpp la ñu xool fi ñuy tàmbalee rek waaw te tamit ñu continuer wéyal liggéey bi ba ilaa macha allah ba nga xam ne nii dëkk bi dina leer nañ dëkk bi leer rek ñu la leer incha allah te association bi dëkk bi leer. gannaaw bi mu jàppee ne bi moo nekk premier acte ci wàllu électricité mu def ko ci waaye mu biral ay kàddu di sant monsieur le maire Ibrahima Niang maire de commune de Médina Sabakh. lii moo acte bu njëkk la pour nga xam ne nii ñoo jël seen responsable def ko monsieur le maire jàpp nañu ñu koy gërëm baax di ko sant di ko ñaanal yàlla baax lii moo doonoon reportage bi nga xam ne andil nañ leen ko ci Doomu Saloum TV ñëwee ñaan nga abonné bu nekkee abonné ko di commentaire te di bës sem maanaam like sunu vidéo yi